man nak lima ci wax du beuri dama koy ñaanal yalla rek yalla nako yalla yiral njabotam bi mu fi bayyi te yalla may ko gudd fan ci njabotam gi mu fi bayyi alakhirah ge mu nek yalla nako gënal adunaam ndax ñaan du doy te xamul ban kenn xamul ban gemagn mo am barké ki nga xamantene mo ñu fi taxa tok muy sunu papa du sunu nijaay di sunu mam muy cheikh Cheikh Tidiane yalla nako yalla yeureum teye xeñu tonton cheikh yalla nako yalla duggal ci aljana ye gëna kawé tonton cheikh kenn mënu ko tuddu ta sa xol soriwul ndax tonton cheikh nekkon nako xamné ni man de numbe jeng bokku na ci ñimu yar te yoron nañu yit yor bu rafet te man da wax dëgg yalla xawma lan la waye dem gi daf ma bet trop daf ma bet ndax toujours bu jot ma ngi don sentu tonton cheikh legui mu ñew répétition tonton cheikh legui mu ñew tonton cheikh legui mu tané jek jek tonton cheikh dem bo xamné kenn mënu ci dara la ci nit mënu fi lan ko fekk fi lan koy bayyi muy dem bobu ma ngi ñaan ci yalla cheikh yalla naka yalla yeureum te jéggel ko yalla naka yalla yeureum te yéxañu ñaan rek lañu déssé li ñu ñak reyna te xamna né mënatuñu ko am mënatuñu ko am bien que jangal nañu mag nañ ci ay loxom mais li mu yoron don la bo xamné mom rek la ko yalla mayoon bigal na sénégal bigal na europe bigal na fu nek tay ji bo rombé ñu la nan diwangi né yalla ak tonton cheikh motax tonton cheikh ba bañuy magget ba bañuy dé man fi wërna mëni nit du ko fi faté mën ta am lu mënul am nak mënul am cheikh yar nañu ti diiné dinañu julli lo dinañu japp lo té bo né daaray koj bo waxé mëna yeen sétlu wu len troubi su bari du ñu yag troubi yi tas yi taxawalu fi est ce xam ngeen lan moko téyé daara ko ci alquran moko teye te nit ko xass ba dem kenn duko waxal lu mu waxul kenn duko waxal lo xamna nekul ci mom te man dox deug yalla lima gis ci mom moy diine julli japp ñaanti yalla sunu borom te bo waxe mu ne man suma nekke ci sama bir bureau deg artiste ci salle bi ñi waxtaan bay re sama xol day sedd kon toujours bu jot mu ngi bigal doomu adamay tonton cheikh yalla mi nga xamne moko indi fi kenn du fi dess de mom lu jaaxal doom adamay la kenn du fi dess yalla na yeex lañuy ñaan waye cheikh tidiane diop yalla nako yalla yeureum te yeexañu yalla nako yalla sunu borom yeureum te yeexañu yonenti yalla muhammad sallalahu alayhi wasallam yalla nako teeru man munuma wax sama xol dafa fess lool rek la mënon wax ngeen bal ma ak tay wax dina ma jafé lool waye dina jëm ndax lo gis rek amna lu ko waral te liko waral yépp soxna yaayu gamu fal Cheikh Tidiane ñom mu ñak ki ñaan mi Cheikh mu goré mi ah metti na dé way dina bëss sama xol wax ndax Cheikh Tidiane Diop nekkon na ko xamné daf ñu boton yir ñu sang ñu sutura kenn xamalu ñu dara Cheikh ku wété ak mom nga défé né rek yow la gëna bëgg xam nga kan la gëna joy Cheikh deug kër ak bamay dem tuwaban dama daan dem tuwaban cheikh genn xaaliss bu bari jox ma kérok may dem tuwaban gi suma kenn xama fuma jëm waye ma yépp tek ko ci loxo yalla ak yonentou ba mané cheikh dem na waye demul yalla mi nga xamné mo jël cheikh yalla mi nga xamné rek mom mën kenn ñul ko ñul mom yalla na xépé aljana cheikh lepp lu mu doon liggéey ci fi yalla nako fekk fa mu tedd di ñaan yalla né nañ leen jema jappo ñu nek ben bu ñu bëgge cheikh fa mu nek teud nañ leen nek ben nañ leen jubo te xamne kat ku melni cheikh jafena waye jafewul ndaysan réalisateur bu mag ba dem na scénariste bu mag ba dem na cheikh Tidiane Diop xol yep toy na waye nañ delo xol ci yalla rek te xamne lepp rek yalla la du kenn ku dul mom arwa toyal na xol yi ndax def na fi lu reuy
Nous avons un pape Demba Ndiaye nak sant ko lol té xamné li mu def def na lu reuy ndax cheikh mënon na la yar rek tay nga faté waye li nga def tay def nga lu reuy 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 ñu la ci gëreum di la sant cheikh nak kenn mënu ko gëreum ndax lepp lo bëgg wax rek fim né danaka wax nañ ko ba mu jeex nit la won ko xamné ku né li nga xam rek ngay wax té yalla tax mbaxam lo ci wax djegina dayo cheikh donon na nit ko xamné c'était un homme digne un homme de qualité un homme de parole nit la won ko xamné comme nima ko waxé rek nagn ko ñaanal yalla deug la joy yi mënu la ñak waye nak amna lo xamné moko upp doole muy ku ci julli rek defal ko fukki l'ikhlas ak ben man day sa yuma julle mu wor yalla ak yonentam bi jital sama papa sama mbokk tek ci sama jëkkeur dina ko ci tek ba tay ji kon nak lolu rek moy wax ji ku ci julli ñaanal ko yalla yalla nako yalla xare aljana yalla nako yalla yeeram yexé ñu te yalla yobbu ko sa aljana ya gëna kawé cheikh doono na ko xamné ku yagg ci théâtre bi la presque lu mat fanwéri at ngi ni fekk bobu xeyna jeune rek la won dugg ci théâtre bi ndax boy xol sax xeyna lolou ñu bari xamuñu ko ci cheikh waye limi jekkon commencer moy orchestre ak les canadiens de la medina moy association bo xamné cheikh ak ay morom mom ñoo ci nekkon ñu dem ba mu yagg mu genn ci orchestre bobu ñu former troupe théâtrale tudde ko daray koch pièce bi cheikh jëk def ñing ko tuddé amicole ou l'ambition d'une jeune villageoise muy pièce bo xamné pièce bu amone succès la gagné trophée yu bari semaine régionale de la jeunesse ak semaine nationale de la jeunesse té cheikh yamul won rek ci bind ay pièce wayé tamit même ay way dan nako bind ba ci way bi nga xamné moy bac daara ko ci di xalal len yoonu daara ci kon mo baye len ñu dugglu wat pak bobu duggal ci bir ben poème bo xamné ku ñuy wax Abdourahmane Sakho nek Paris moko bind pour rendre hommage à Cheikh Tidiane Diop halaleen yoonu daaru ji li ñi ñaan yalla may ñuko ñu man ligé
Chevalier de l'art, je m'incline en ta mémoire. Habile et généreux, artiste, tu nous as sevrés. En toi se dessinait le talent fait homme. Il faut en parler pour les générations futures. Khedive de la culture, tu resteras parmi nous. Havre de paix de notre culture, je te salue. Tes concitoyens sont noyés par la douleur. Il n'appartient qu'au destin un tel travers. De Dakar à Fongelimi, le temps arrête sa course. Invoquant le Seigneur à t'accorder ses grâces, à ta famille éplorée, nous présentons nos condoléances. Notre théâtre se sépare d'un génie hors pair. Entre dans nos vies, tu n'en ressors plus jamais. Dois-tu les franchises ou émailler ta vie sur terre? Image d'un responsable doublé d'un vrai pédagogue. Orfèvre de la culture, prince du théâtre, prions la miséricorde de Dieu en ta faveur. Djarama, dirons-nous un cœur pour te magnifier. Il est devenu orphelin cet art que tu as façonné. Accepte l'hommage de la jeunesse panafricaine. Résumer ta vie sera une mission pleine de défis. À ton destin s'associe la main invisible du néant. Ma vocation sera de perpétuer ton souvenir. À toi, l'artiste, nous disons Djere Diouf. Man samaya ideluar nanyo. Man samaya ideluar nanyo. Cheikh liguey rek bolawul ñoon ak mom ci Daré Kotch du won rek directeur général Daré Kotch waye Cheikh c'était un père, un frère, un ami. Lepp lo xamné xawon na ci bir Daré Kotch muy banex muy nakhar Cheikh dan na fa tek tankam te bu ñëwé ay cède yu rafet rek la dan cède, ay conseil yu bax rek la dan joxe.
Voilà, Nicolas, bonne chance.
Bon, silence, hein. Kon mbokk yi li mo don hommage bi nga xamne mom le troupe d'Arey Kotch don rendre tay Cheikh Tidiane Diop Cheikh nak genn na aduna wacc fi d'Arey Kotch xeyna laaj bi ñepp di laaj moy gannaaw Cheikh Tidiane Diop lan moy avenir d'Arey Kotch lan moy avenir théâtre sénégalais liñu concerné nak au niveau de d'Arey Kotch xamnañ né héritage bi disna yann bi metina ndax liggéey te gislo Cheikh Tidiane Diop luñu jafé la dañuy jëm rek di ñaan yalla mu jappalé ñu waye tam alhamdoulillah ndax cheikh demna waye amna lu mu fi wacc ndax d'Arey Kotch nima ko waxé du won rek théâtre lañu cheikh doon jangal waye jangal nañu tamit métier audiovisuel manam naka lañuy def ba tourner film muy caméra di son di éclairage di bindum scénario di réalisation lolou yeuf cheikh amna lu ñu ci jotta jangal lolou motax xeyna tay ji ñu mëna def film bi ci gannaaw Cheikh Tidiane Diop pour scénario yi tamit xeyna film yi cheikh def les grands succès yu melni Apollo yu melni Linger Védène yu melni un DG pour en cacher un autre mu melni un quatre vieillards dans le vent xeyna grand succès yoy pour def pièce yu mel non dina jafé waye tamit amna luñu jang ci mom ci technique écriture scénario ba tax xeyna buñu gorgorlo touti duma ne nak dinañu ag fi cheikh agone ci écriture scénario waye xeyna buñu gorgorlo touti rek dinañu xawa def lu xawa tolok lolou Cheikh Tidiane Diop don def teyit ñi ngi sante yalla ci benen wette ndax amna domam jo xamne mi ngi jema def li papam don def muy Amadi Diop xeyna setan ngeen ko ak d'Arey Kotch junior pièce yoy nga xamne moko bind d'Arey Kotch tamit amna ben pièce buñu jouer bo xamne mom moko bind muy Karneka ngeen setan non ko mu don non succès bu reuy kon ñi ngi ñaan yalla Amadi Diop bobu di joomu tonton bëgg li papam don def yalna yalla def mu top ci tanku papam en matière d'écriture de scénario ñun tamit ñi ngi jëm xeyna yalla buñu jappalé ñun tamit ñu jappalé suñu bop jëm gorgorlu xeyna du ñak dinañu mësa aggi fi nga xamné fofu la cheikh agone kon mbokk yi ñu ngi yam ak yeen fi di ñaan yalla mu xaré aljana cheikh tidiane diop xeyna xol yi fessna waye dañuy jema beus xol yi rek te xamne li yalla ko wax ci alquran inna lillahi
wa inna ilayhi rajihuna si yalla lañu jégué si yalla lañuy déllu kon cheikh tayji déllu wat na simi jégué won kon adieu cheikh adieu maître éclat terre de yoft soit légère.